yaqulu Musa ndaama day xoolu ndem bëgg naa jot ca la mbari ya njoolu yaqulu Musa ndaama day xoolu ndem bëgg naa jot ca la mbari ya njoolu. Asalaamaaleykum mbooloo mi ñoo ngi ziare bu baax waa Diaspora Media TV mu mel ni ci wolofalu Serigne Moussa Ka taxmis boobu nay bay duñ ci jotoon a leeral muy épisode bu njëkk bi xam naa dañuy jubluwaat ci ñaareelu épisode bi rek amaat ay bay yu ñu ci defaatug leeral di ñaan yàlla na ci Serigne bi defal ndimbal bismillah. ku koy yoxmal ne leen ko man maa ngi jàpp ko te def werekaan wow damay way di war wari di boole tagg ak jooy ak mbër ma saa xol di war wari su may bëgg a miis rongañ ya far yul di car-cari sama wu naw di rër saa fit wi jaaxaan di fer-feri ma def waaju wet joo xam ne wetal waraw na ko waxal gaay may gotte ka suufeel cay taggam ne leen innakum humyun wa sumun mal bakam melo gumba saftil gaay njaccaar bu leen gëlëm teqi jëri jëbal leen Sëriñ Bamba seeni tum du moo gën palam tuy lamb tuy way ba teggi ko te waykat wa daan way Mustafa matul la jomba way ku koy jomba way buntam la ñuy tëj ba dootu way te waykat wa daan way Mustafa matul la jomba way ku koy jomba way buntam la ñuy tëj ba dootu way te man géej ga muy du soo ca maana Yàlla ko fay li ngeen di wolof moo te ma def ko arab yu rëy te Bambay wolof sut bépp yaaram ba getti ko bu yowmal xiyaame bab arab po kërëy waxam dana laaj Sëriñ Tuuba lu taxa bara wedam taaru bu wolof ak boobu yaaram ak waxi yëppayam lu jóg ngir Rasuulalaay baatin ba saf xorom lu jóg ngir Rasuulalaay baatin ba saf xorom dana xeli meew moo xam yaaram ya sawti ko xanaa yërmande tax loxo yi waxi taqaloo doko nag Rasuulalaay la meñi taqaloo ndemba xam gi moo tax alxuraan wàcc tàggaloo nde yaaram yak maamam ya Xuraysin di càllaloo li lee tax ba Furxaan ngën ji yaaram wattu ko te làmmeñu Muusa taxoon ba Tawreetu saf xorom te làmmeñu Iisaa taxoon Injiilu dib ceram Sabura taxoon Daawuda làmmeñ wa mel ni lem su daan jàng nit ñeeg jinne yeeg rab yi bokku gëm ku xam yi ma wax doo suuxlu waykatam ba gotti ko dex ak kayra man laa naane mag Babakar Sadiq dañoo xuus ca géeju Bamba bay xelli ndox mu neex kon xam naa ñu taxawandi foofu rek mu mel ni defaat ay leeral ci bayit yi bu baax a baax ñu jéggu mu mel ni ba tey Sëñ Moussa Ka soo déggee ni muy waxee rek mooy ci ak tontu la nekk ba tey jii waaye anaka li ci des ndeysaan daf ciy wax sëriñ bi ak ay tolluwaayam boo duggee ba ci biir olofal bi ndax dafa xaw a sakkan tuuti waaw mu mel ni ku koy yoxmal nee leen ko ñun ñoo ngi jàpp ko maanaam képp koo xamante ni day sewal Sëriñ Tuuba wala maanaam ni ko suñ borom def neexu la maanaam mooy yow moom na la naqari waaye ñun moom bàyyi rek ñu jàpp ko
ndax sëriñ bee ñu gënal lu ñu mën a am ci loolu la ci jublu waaye nag nee na du ma yem ci jàpp ko kese dama ciy boole di ko tagg ak di jooy fu ma toll ndax fu ma toll sama xol dafay nekk ci moom di war-wari maanaam di ko dund ba nga xamante ni kéemaan la mu ne su may bëgg a miis rongañ ya yu maanaam su ma demee ba yaakaar ne am naag dal rek rongañ ya doole di tuur am lii dafay wane ak bëggam Serigne Touba ak fi ko Serigne bi tolloon ak lim koy wax maanaam ñor gu mu ko ñor ak ni mu ko yégee moom waaw loolu lay leera foofu mu ne sama naw di rët saa fit wi jaaxaan di fér-féri mu ne waaye nag ma def waa ju wét joo xam ne wéttal baraw na ko ndeysaan ndax ku nekk xam na ne Serigne bi moom bi mu leen wanee ginnaaw ndeysaan dafa dañ ko miisoon pour ñu miis ko dodut yomb dara ci ñoom ndax ku mel ni Serigne Touba nga jaxasoog moom jékki-jékki rek gisatoo ko waaw mu ne ma def waa ju wét joo xam ne wéttal waraw na ko maanaam ci mbiri baatin lay wax mu door cee teg nag daal ne waxal gaa yi may gottee ko suufeel ci ay taggam maanaam ñi nga xamante ni dañ koy jéem a bécc nga rek di ko jéem a suufeel maanaam di jéem a oyofal li muy woy sëriñ bi ci olofal yi muy def ak yooyu nee leen innakum xumyun wa summun mahal bakam waaw melaw gumba saftil gaa yi njàccaar bu leen gëlam maanaam gumba moom daanaka xam nga ne mooy safut njàccaar mooy ku yor ay bëtam di gis melokaanu gumba mënu koo tegtal dara ba mu gis ko waaw ndax ñoom dañoo gisoon ndax sëñ Touba ubbi seen leeri bët ak seen leeri xol bañ ne jàkk xam li xew mu ne kon nag melaw gumba ñi gisut sëñ Touba ay gumba lañ la leen jàppee moo tax mu ne melaw gumba saftil gaa yi njàccaar kon bu leen gëlam teqdeer yi jébbal leen sëriñ Bàmba seeni tur waaw mu ne yi bu ngeen ràññee nañu jébbal sëriñ Bàmba seeni tum mooy gumba bu dee dox yat wi mu yor mooy tum maanaam yat woowu mooy tum mu ne jébbal leen ko sëriñ Bàmba seeni tum waaw du moo gën palamtu di làmbuti woy ba teggi ko ne boo ko defut maanaam sa xol bu gëlëmee rek da nga dem ba romb Serigne Touba te ku ko romb rek maanaam wala xiyaasu billaahi fa ngay jëm du gën daal waaw mu ne jébbaleen Serigne Bamba seeni tum mu ne du moo gën palamtu di làmbuti woy ba tegg te waykat wa daan woy Moustapha waaye kooka nag mat la jomba woy mu ne ki daan woy yonente bi maanaam kookee matu la jomba woy ndax ki gën ñëpp la daan woy ba yàlla defal ko li mu ko defal mu ne kookee matu la kaj na kon moom waaw mu ne tawaykat wa daan woy Moustapha matu la jomba woy mu ne waaye képp koo xamante ni jombale na koo woy nag buntam la ñuy tëj ba dootu woy mu ne képp koy bañ a woy ci daan woy Moustapha muy Serigne Touba say bunt la ñuy tëj ba dootu woy mu ne te man nag géej ga muy duusoo moom ca fa muy woyee Moustapha ca géej ga muy duusoo ca maax naaya laa ko fay li ngeen di wolof moo tee ma def koy arab yu rëy ndax ku nekk xam na ne sëñ Moussa Ka daan na woy sëriñ daan na bit woy na ay woyi arab ñu bari dañoo yaakaar ne déggut arab ak yooyu waaye woy na ay xasida yoo xam ne arab la waaye sëriñ bee ko jublu waaye ngir mu wax ko ci olof ndax dana leen Moustapha mi ma daan tàggkat day arab te ay mbokkam yépp di arab bëgg ko moo tax ma di ko woy ci arab kon nag maanaam ñoom Serigne Touba mi ni woy di olof ay mbokkam di olof ñu wax ko ci olof ngir ma xam mu ne loolu moo tee ma def koy arab yu rëy li ngeen di wolof moo tee ma def koy arab yu rëy te Bàmbay wolof sut bépp yaaram ba gettiku maanaam képp kuy ku baax yaaram mooy sang gaa yu baax yi fi jaaroom mooy sëñ Bàmba tiim na leen ñoom ñëpp bépp yaaram ba getti ko ba féete leen kaw ñoom ñëpp waaw daane lii ma wax nag bu yow mal xiyaamee ba arab di puukare ay waxam man dinaa laaj Serigne Touba lu tax ab arab wedam mu ne ndax naa laaj Serigne Touba lu tax ab arab wedam mu ne taarub wolof ak bob yaaram ak wax yépp a yem lu jóg ngir rasulillahi baatin ba saf xorom lii am na ci wolofal bu ko Serigne Moussa Ka di leeralee mooy ma jóg léebu gaa yi bañ wolof mu mel ni comme olof mu ne bob arab puukare mu ne taarub wolof mu ne làmmiñu wolof ak arab wax yi lépp a yem lu jóg ngir rasulillahi baatin ba dafay saf xorom ndax ca olofal boobu ma lay wax taaru maanaam bi muy leeral diggante olof ak nit ñi bañ wolof mu ne leen seetal ku ndox suuf màtt boo ko luggut mu faatu te kat maanaam li ñuy moccee ku jaan màtt maanaam du ay arab du alxuraan saalaali waalaali ay baati jat la ne te koo ko defalut
bu ko ndox suuf màttee mu faatu. kon maanaam loolu lim fa mu tënkee wayu mooy yàlla xam lépp. kon yëpp rek maanaam suñ borom la coob mu bindu kii nekk wolof kii nekk français kii nekk langue yi maanaam loolu yàlla xam na lépp loolu la ci jublu. taarub wolof ak boobu yaaram wax yëpp a yem lu jóg ngir rasulillahi baatin ba saf xorom waaye loo def ngir jëmmi rasulillahi moom yàlla dala koy nungul. daal di ne fii danaa xelli meew moo xam ne yaaram yi sawti ko maanaam mooy dina wax ci Serigne Touba ku nekk gis na Serigne Moussa Ka Barsan ji li mu ci way yonente bi nga xam ne nit mosu ko wax yonente bi ba yàlla bindee rasulillahi mu nekk ak leer ca la commencé di way yonente bi leer gi at yu nekk ak fa ko suñ borom teg maanaam la mu fa daan sàbbaale suñ borom Serigne Moussa Ka wax na ko ci olof di ko indi ba ni yàlla bindee suñu maam aadama ba ni mu jaarale yonente bi leeruk rasulillahi fa mu jaar ba sàmm suñu maam aadama ba yonente bi ñëw fi ba jëf fi li mu fi jëf ba génn àdduna lépp Serigne Moussa Ka wax na ko. kon mu leer na la kon kii maanaam li muy wax naan danaa xelli mooy moo xam yaaram yi waxe maanaam kenn mësta wax lool. waaw xanaa yërmande tax mu ne xanaa yërmande rek moo tax loxo yi tàqaloo maanaam bu neexoon suñu borom loxo yi nit ñi maanaam du tàggali ko day tàqaloo sax ndokkoon nag bu dul woon ak rasulillahi làmmiñ yépp tàqaloo. kon jëmmi nit ki ni nga mel ak kéemtaan gi nekk ci yow ak ni ngay mën a amee fasaaxa di wax di amum xel di dégg loolu lépp mbaaxug rasulillahi ne mbaaxam gi moo tax mu ne mbaaxug rasulillahi moo tax alxuraan wàcc. li tax Furqaan ngeen ji yaaram wattu ko te làmmiñu Moussa moo tax ba tawreetu saf xorom làmmiñu Isa tax ba injiilu dib cëram. mu mel ni yonente bi yàlla daf ko wàcce ci xeetu arab jël alxuraan def ko ci làmmiñ wi nga xamante ni moom la yonente bi di làkk ak ñi mu fekk si wax ko ci ngir yonente bi mën leen a leeral waxi suñu boroom. boo xoolee mu waxaat ne la Moussa làmmiñu Moussa moo tax ba tawreetu saf xorom kon Moussa tawreet maanaam làmmiñ bi nga xam moom la doon waxee ak ñi mu nekkaloon maanaam moom moo tax ba tawreetu saf leen ngir mu mën leen a convaincre ba dugal leen ci diine jim doon woote. mu ne làmmiñu Isa tax ba injiilu dib cëram. waaw mu ne loolee nag moom moo dimbale woon si yonent yàlla Isa ci woote gi mu doon woote ba nit ñi mën koo dégg buñ déggee kàddoom rek mu leen di jox loo xamante ni lii lu ñu xamut la. kon maanaam mu mel ni làkk yàlla daf ci am secret bu mu ci def wala siro bu mu ci def ngir nit ñi mën a dégg kii wax ak ñoom lan la. waaw mu ne saboor a taxoon ba Daawuda làmmiñ wa mel ni lem ku nekk xam na ne yonent yàlla Daawuda baat bi dafa neexoon lool sax ba nga xamante ni ñu ci baree bari ci la leen convaincre ba tuubloo leen. waaye Serigne Moussa Ka daf laa wax ne la nag comme mu ne ko xam lii ma wax nag doo suuxlu waykatam ba gotti ko mu ne képp koo xamante ni xam nga lii ma la wax ne xam ne maanaam yàlla nekkut ci làkk wala ci kii olof la wala kii tukkulóor la wala kii séeréer la wala ñuul la kii weex nekkul ci loolu moom mi ngi ci mission bi nga xamante ni moom la sant rek kem ndigal lim la jox nga di ko jëfee loolu rek ci am solo te nit ki lépp looy def te di ko def ngir jëmmi suñu borom rek moom moo ci am solo mu ne te képp ko wéy yonente bi nga xam ne yàlla moom moo njëkk a wax ne nañu ko tagg maanaam yaakaar naa ne làkk boo ko mën a waxee rek yàlla xam na lépp dégg na ko. kon ba tey ji moom mi ngi ci tontu booba ba tey mu ne loolu tax mu teg ci koo xam ne lii ma wax du suuxlu woykat ba gotti ko ma ndegam dex ak kayre nag laa naa ne ak Babacar Sadikh sëñ Mamar Kayre maanaam woykatub Serigne Touba la Cheikh Samba ak Serigne Moussa Ka ak Cheikh Samba Diarra Mbaye moo tax mu ne dex ak kayre laa naa ne maag Babacar Sadikh du ñoo xuus ci géejug Bamba bay xelli ndox mu neex ku nekk dégg na lañu daan waaye Serigne Touba Serigne Mamar Kayre mooy wax mooy Sadikh dafay nangoo xalam dëkkal lu baax ci am xelam tey rafetal yéene xolam bu dee sikkar xolam xalam tey san mu nekk ay way tawxiid yu am solo. kon nag mbokk yi ñoo ngi yemandi foofu di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér di ziare bu baax a baax waa DMTV suñu caméraman El Mouride Abdoulahi Diop DG
ak mboolem waa DMTV yëpp bawuñu kenn ñi nekk Sénégal ak ñi nekk fii ñëpp ñu ngi leen di bëggati di leen ziyaare di ñaan yàlla nañ ci dajeek gërëmal sëriñ bi jërëjëf.